Salaamaaleykum yéen ñi siifur Sunu Security indi leen vidéo boo xamante ne wala ay vidéo yoo xamante ne comme formation lay doon ci Linux. bu dee mosoo dégg baatu Linux wala da nga koy dégg rek te mosoo ko essayer ci vidéo yi ci formation bi di nga ci jàngee lépp loo xam ne essentiel la wala loo xam ne base lay doon ci nga pour nga mën kaa utiliser wala nga mën a demal sa bopp pour mën gën see mën a développer sa bopp. ci vidéo bi ab introduction lay doon ci gàttal dinañ ci wax lan mooy GNU Linux, lan moo tax Linux description yi war a suivre formation bi moo ñu ko war a utiliser ak ku ko war a utiliser ak nan lañ ko installer. lan mooy GNU Linux. GNU Linux système d'exploitation la comme ni ngay utiliser Windows 7 wala 10 wala Mac OS boo xam te ne système d'exploitation moom moo lay permettre nga mën a utiliser wala nga mën a jariñu sur ressource machine. voilà maanaam bu dee machine bi ay RAM ak ay disque dur ak yooyu yëpp pour nga mën see jariñu système d'exploitation mooy tax nga mën see jariñu si ay programme yoo xamante ne day nekk si biir. 1983 le Richard Stallman daa di yëgle ne daa bëgg a defar benn système boo xamante ne day nekk gratuit nekk open source, dina ñëw si baat boobu. ba pare programme yi nekk si biir tamit day nekk gratuit. waaye bi mu koy développé fekkoon na bi mu paree dafa manqué woon benn mën na ne programme mën nañ kaa tuddee noonu boo xam ne day mottali pour nit ñëpp mën koo utiliser, moo xam nit ñee koy utiliser wala serveur yi wala ñeneen ak ñeneen ñoo ko mën a utiliser. ci 92 ku naan Linus Torvalds Finlande lu dëkkoon moom moo développé kernel bi, moo développé woon benn kernel ginnaaw bi mu jëndee woon benn machine boo xam ne daa bëggoon Linux boo xamante moom it gratuit lay doon. ñaari projet yooyu boo ko boolee moo lay jox GNU Linux, waaye turu Linux daa gën a siiw fi mu toll nii ba ñëpp naan Linux waaye GNU Linux mooy kernel bi, mën nañ ne mooy xol bi fi mu toll nii. bu dee GNU Linux ay programme ak yeneen yu bëri yoo xam ne nekk na si biir ñoom ñaar boole muy GNU Linux. kon li si am solo mooy GNU Linux benn système la, système d'exploitation pour permettre nga utiliser sa ressource machine comme Windows 7 comme Windows 10 ak yeneen. bu dee histoire beeg yooyu dafa xóot bi nga xamante ne dinañ bàyyi si suuf vidéo bi ay liens yoo xam ne boo fa duggee danga si mën a gën a xóotal, waaye li ñu gën a amal importance xamal ne GNU Linux ab système d'exploitation la. lan moo tax GNU Linux gratuit la, li si jiitu système bi gratuit la, donte fi mu toll nii am na yu si rax yoo xam te nekkul gratuit waaye melul na comme Windows ni mel ak ñoom, waaye li si ëpp GNU Linux gratuit la, du jar ngay fay nangam si xaalis pour yow nga mën kaa utiliser. li si topp mooy sécurité bi, am na sécurité lool, moo xam ci niñ ko développé la wala permission comme yi ngay jox fichier bu ne wala dossier bu ne wala utilisateur bu ne pour mën fa àgg, wala comme environnement bi niñ koy xaajee moo xam kernel bi la wala disque bi, waaye am na benn sécurité boo xamante ne comme duñ ne virus di ko dugg waaye bëriwul te gars yi dañoo gën a bàyyi xel Windows, moo tax lu jëm ci wàllu ay virus ak aju ci moom ak yeneen lu virus rek ak yeneen yi nga xam ne comme genre virus ak yooyu ak bëriwul loo xam ne danga koy laal wàllu sécurité bi. multi-user système la, mooy système bi mën nga see ñu bëri mën nañ koo utiliser ndoo, wala yow mën nga am ay utilisateurs yu bëri ci biir machine bi, moo xam ci terminal bi wala moo ngay utiliser bu ne mën nga koo utiliser
saa ngay génn pour duggaat beneen utilisateur. bu dee dangaa soxla utilisateur nangam ak nangam yépp mën nga ko utiliser, moo xam si terminal bi nga ko awee ak yeneen yoo xam ne dina gën a leer ci vidéo yi di ñëw insha Allah. multitask system tamit la defaree nañ ko noo xamante ne comme mën ngaa defandoo ay liggéey yu bari ci même temps bi. donc multitask am na ñu bari comme système yi daani ko ñëpp am nañ ko, waaye efficacité bi ak ni nga koy defee ak yi nga xam ne mën nga koo def sans doo redémarrer machine beeg yooyu ak yàggaay bi ak efficacité bi moo tax ñu wax. customisation bi mooy Linux yi am na yu bari yoo xamante ne ay façon la yoo xam ne pour wàllu ay gaming la, yoo xamante ne wàllu développement rek la, yoo xam ne wàllu ethical wàllu hacker ko moom ak yeneen. bu mujj bi mooy open source la, mooy tëjuñu ko wala source bi liñ ko defaree liñ ko développé mën nga faa àgg. yii yëpp boo ko boolee nag mën nañ ne dafa nekk ci benn licence bu naan general public license, mooy loo xam ne day permettre nit ki mën naa utiliser nu ko neex ak objectif bu ko neex. nit ki mën naa développer jël leneen ci biiram développer ko, boo ko développer yaa xam ba xam leneen nga ci bëgg wala pour ñeneen jariñu ci. keneen tamit mën nga ko utiliser, mooy lépp gratuit la. donte am na yu ci rax yoo xamante ne léegi mën naa bañ a nekk gratuit, waaye li ci ëpp gratuit la. yow it booy defee noonu boo jëloon dara développé waat ko ci biir day nekk ci licence GPL, loolu mooy charte bi. waaye open source daal mooy lépp lu ñu développé système bi mën nga saa àgg, mën nga koo gis. comme exemple bi doon Windows danaan nekkut open source ndax li nga ci waa Windows rek waa Microsoft ñoo mën a jël leneen dugal ko ci biir, comme ay mise à jour ak yooyu noonu def ko ci biir ak yeneen pour client bi mën see jot. bu dee Linux distribution yi mooy di tax lim nekkee open source moo tax Linux yu bari dafa am yu bari moo xam direct ci kernel bi lañ jël def ci yeneen boole kaak GNU Linux bi, moo xam dañoo jël beneen Linux génne ci beneen, moo tax dafa bari yu bari ay 1000 nangam. ñun bi ñu utiliser pour kii bu la neex mën nga utiliser Ubuntu mooy bi ci suuf ngay gis noonu donc wala Linux Mint, ñoom ñaar boo ci am ak wala yeneen waaye moom lañu utiliser pour comme débutant moo la gën a arrangé. bu nekkul débutant sax mën nga koo utiliser, waaye li tax ñuy wax bi pour débutant yi nga xam ne xamuñu dara ci Linux moo tax moom la ñuy jël kon Ubuntu wala Linux Mint. dinañ wane ñu koy télécharger insha Allah. ku ko war a utiliser képp koo xam ne bëgg na utiliser beneen système bu bees boo ko teg Windows dañ koy jaay, te boo yorul par exemple ni ñu koy jënde mënoo jël mise à jour rek yooyu mën nga utiliser Linux. kooku ak yi ñeneen ñu bari mën nañ ko utiliser, waaye bu dee comme yow xam ne yoroo loo jënd Windows mise à jour yi mënoo see jot, wala nga bëgg am beneen xam-xam bu bees ci wàllu système d'exploitation yi mën nga utiliser Linux. installation bi nag am ñetti façon yoo ko mën a installer daal. bu la neexee VirtualBox mën nga utiliser loo xam ne virtuel lay doon, loo xam ne ci biir bu dee Windows ngay utiliser ci biir Windows bi lay nekk, du la yàqal dara pour nga mën see jàng ba miin ko. mën nga utiliser programme boobu pour def ko VirtualBox wala VMware Workstation. bu la neexee nga def ko dual boot, da nga koy installer ci biir machine bi, moom booy tàkk da ngay tànn yoo xam Linux ngay jël wala Windows. mën ngaa def tamit ci clé installer ko ci biir clé bi, wala nga def ko live mooy sax nga koy installer, waaye da ngay boo dugalee clé bi boo ko bootee rek automatique da ngay mën a àgg ci système bi, waaye loo fa def du enregistré wu moom boo ko defee live. loolu moo nekkoon vidéo bi stop leen wane leen nga koy installer insha Allah ci
box VirtualBox leen utiliser bu la neexee bu dee miin nga VMware mën nga kaa utiliser. Salaamaaleykum ñu ngi sàkk si leen ngeen abonné seen chaîne bi.